tey dañ ci ànd rek El Hadj Assane Gueye. observateur xëy am gan njiital cantakon yi Serigne Saliou Thioune ci kaw waajalug bëccëgug 17 avril fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril di bëccëg gi waajuram Serigne Cheikh Béthio Thioune daje woon ca Taseet ak Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Rasul juróomeel xalifuk Cheikhul Xadim di bëccëg nga xamante ni nag mu ne dinañ ko daal di dundal ni mu ware waaye teg ko ci li nga xamante ni mooy ak yamale ak jamonoy Covid-19 gi nu ne am nañ ci it mu ne ndigalu Serigne Cheikh Saliou Mbacké njaboot gi akuk bennoo Serigne Saliou Thioune ne mu ngi ci liggéey bi ngir bennoo googee ci am na ci yaakaar Midinatul Salaam it ñëwaat na ci cofeel gi sëñ Cheikh Béthio Thioune amoon ci bërëb boobee ndax mu ne ndigal tukkee woon ci Serigne Saliou Mbacké ngir def bërëb ba ab village mu bëggoon ko lool daan ko waxtaane ba ci lalu hôpital la mu ne bëggaloon bërëb ba nag wàllum ndox borom bi def ni ci kayuk doom je Serigne Saliou Thioune la fa forage amee ci ndimbalal état Sénégal yoon wi nga xamante ni moo jógee Midinatul Salaam wutali Mbuur it sëñ Cheikh Béthio Thioune bëggoon lool ñu daal di ko defar gi tàmbali na ci loxoy Ageroute réew mi ak fitna ga fi woon it ak bakkani ci rote Serigne Saliou Thioune wax ca ci observateur ba tey tiisoo ko jaale njaboot yi waaye tënku mu ne nepp taalibe murit nag ci ni ci ku tedd ki waxee ka doxee mu doy ko lool di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké lii quotidien waxtaane courant bi ak jotin wi ba ci ñëpp ci askan wi fi léegi atum 2025 yéene kaay bi ne ngir nag loolee yemb état Sénégal ma nga ci wërug juróom-ñaari téeméeri milliards Le Soleil PHDR lay laaj ndax kuréel yi ngànk wàllu càmbaru koppar askan wi dinañ ko mën a topp ba ca cappaandal ga xam fan lañ ko jaarale ak nunu ko jëfandikoo Sud Quotidien moom xëy di nit programme bi nga xamante ni mooy bu njiitu réew mi jëm ci wutal ndaw ñim xëy ak anam yi nga xamante ne mooy wàllu emploi fast track yéenekaay bi dikkaat ci jëmu geneen gi président bëgg a jox yenn ci pàcc budget état Sénégal ngir xëyu ndaw ñooñee lu toll ci ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards tukkee ci ngir diirëb ñett ci at téeméeri ak juróom fukk ne ay milliards ci at mi di lu mu xamle moom président de la république ci kàdduy 3 avril am yéene bi di ci weer wi rek juróom benn fukk ak juróomi junniy xëy dal di feeñ ngir ndaw ñi enseignant chercheur bi ca université Cheikh Anta Diop ba teg Sud Quotidien di Serigne Thiam moom ne gëmul mu yomb nag ndax lu waay réussirul ci 9 ans du yomb ci ñetti at Tamba Danfakha coach formateur accompagnateur ci wàllu projet ne jafe-jafe bi njëkk bi ndaw yi Sénégal am mooy dañ dul joti xibaar yi war yépp ci wàllum recruter gi ba ca toppit mu ne ci wàllu tàggat gi ñu bañit di leen ba ñuy tasaaroo waaye ñuy bennoo ko booloo ca boole seen mën-mën ak am-am Tamsir Faye njiital ANPEJ moom jàpp ne jafe-jafe bi bokk na ca kuréel yi nga xamante ne ñoo yittewoo xëyu ndaw ñi ku ca ne da nga toog sa ruq moo tax mu ne xalaat ak taxawal guichet unique ci diwaan yi xalaat bu am solo la bu ko defee ñu dajalee lépp Tamsir Faye gis ne état bi war na jokkoo ak ñi nga xamante ni ñooy PME yu sérieux yi nga xamante ni ñoom ñu ngi taxawali xëy ñu des ak ndaw ñi ak yéenekaay bi di laas mel ni ku leen di tiital ak ngóor jigéen ndax ñu ne États-Unis yëgloo tina ci wàllu àq ak yelleef ak dagandalu ngóor jigéen waaye ci yéenekaay bi Mamadou Salif Sow kilifa ca ministère de la justice mu ngi cey xamle ni président de la république la mu leen waxloo fu ne dénk leen ko mooy ne fii ci miim réew Sénégal dee su fi masa daganal mbiru ngóor jigéen Le Quotidien moom Casamance la wutali tey ak trafic gi ñeel wàllu ëkki garab ya fa ak xeex bi ci fànn woowee ñu gis ne juróogul lu bari ca saay-saay sa koy def nag dafa mel ni Gambie la ñuy làqu ji ca ñaari état yi ñu ne muy Gambie di Sénégal mel ni ñu ca amul pexe Sénégal it amugul pexe ci yamale ci wàllum suuf enquête ne ay suufi xare kay ñoo fi ne réeroo suuf guddi réeroo suuf bëccëg ministère intérieur kese jot na ñetti téeméeri dossiers yi réeroo suuf ci réew mi yéene kaay bi waxit ci dossier njaayel bi ñu ne tudd nañ ca Franck Timis ca dossier bi ci seen gis-gis gën a tis lool sax bu ndengeleer ba fi woon forum civil moom ci vox populi koppari askan wi ñenn jalkati ak lu ko mën a dab-dabaat lay wax ci anam yi wér moo tax ñu yittewoo taxawalu parquet national financier forum civil ci yéenekaay bi di ñëwaat nag ci ñi war a séq boobu parquet national financier maanaam ñu xereñ ca sell ñi war ci place yi war source a xëye Abdoulaye Sylla doomu Sénégal la ñenn ñi ne jegeñaale président Sall ak soxnaam soxna Marième Faye Sall moom milliardaire bi nag yéenekaay bi ne du saf ku gàddaay ab diire ngi ci États-Unis ak njabootam kenn ci jegeñaaleem ci yéenekaay bi dem mooy yey ndax état bi ci seen wàllu bopp jaaree ko ci Descos ñoo xëy rek bis dem toji këram gu ne woon ci village Mangrove ñu ne xëy na ci États-Unis dina fa am jàmm ne foofee état Sénégal du am mëninu màbbal këram dañuy des ak source a waaye ci wàllu politique bi yoon ñuy dalal professeur Ibou Sané mu ne moom bu nu xëyoon dàq élection législative yi du ko bett ci nag opposition bi la mu koy digal mooy mu moytoo tàbbi ci ndëgg sërëxu boppam di tawwee ka sàkku audit ak càmbaruk fichier ca xam ne càmbar googee day laaj temps ne experts yi duñu ko parax-paraxee ngir bañ ñoom it ku leen ŋàññi ëllëg sport gi sunu làmb xëyee face à face gëwoon Ama Baldé Modou Lo mujjee ci làmb ju tas ay grenade lacrymogène tension fu ne xew ba yàqu Diène Kaïré moom gàcce ngaalaama moom bàyyi ja boy Kaïré ci sunu làmb di xamle ne léegi ña muy visé mooy mbëri ci kaw. Comptoir commercial